dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. mbaa kañ ko tudde muy maam gën mu ko tudde moom lañ ko tudde moom boppam jàng na fukki téeméer juróom bu tàmbalee waajal wax ñaan jëg leen bàyyi laan may jàngaloo ma ñett ak ñi nga xamante ne ñooy sët yëpp sëtaat yi bu ko dajalee lépp ak juróom-benn fi jàng muy fanweeri kaamil ak juróom-benn di ko yéene jur yëpp ne da bar sax ay ci kaw borom jot leen ci yoon kàddu yi nag ni ma ko waxee ni ko suñ bu waxee di ko jokkal ci kàddoom di jiital Seex Samat Mbakke Sëñ Samat Sëy mi nga xamante ni mooy xalifu sëñ Mor Sëy tey ci kaw suuf yàlla yàlla yàggal ko suñ kanam ñu ko fi teewale ngi nii sëñ bés mi fa mu jógee sore ci gannaaw Mbàkke xam ngeen ni foofu sore na kon bis bi ñor na ko mu bàyyi itam yëpp teew sax xat-xati jamono ji te leer na ma ni gaaw bi bari naay ndaj yoo xamante ni dañ ko fi def sëñ Mbay Ummi démb la ma woo ni ma sama waa kër daal ñu ñëw ndax bari na ñu jégal waaye lii noo ko bokk kon ñoom ñu si war teew doom ñëw na muy sëñ Abdou ak sëñ Daam moom sëñ Abdou Manaan mi nga xam ne maam lañ ma tuddee woy doomu sëñ Samata gi nii sëñ Alla ak sëñ Fallu Sëy ak mboolem soxna yi nga xam ne mën dañoo ñëw ñoo ñëwaat nañu ahlu sëy ñëpp kon ñaan gi nga xamante ni moom lañ fi ñaan ni ma ko waxee yal na yàlla dot ko ca ñëw dem bar tax ak ñi ci kaw suuf rawatina waa Touba Rigué di sant bu baax bàyyaat di ko ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam sëñ Bas wàcc ci génn yal na yàlla guddul si yéen fa ñu yàgg ànd bi man nag damay wax ni waxtu waa ahlu sëy soxlaa dagg naa samay soxla ku mën a teew ku ne bala maa teew sa kanam danaa ñëw si ñoom ba am ndigal ndax loolu laa fekkoon mag ñi di ko doxee te fu ma ko yéene wàcc boobu ma leen di fekk lépp lu ma jàpp ba lu takkoog sëñ moo sëy ni salaamaaleykum ak loo mën a doon ak koo mën a doon bàyyi naa lool ndax nag ragal péete day xañ a wërsëg ñooy sama lépp te it lu ma am ci ñoom laa ko amee ndax sëñ Mbay Sëy mi jàngal sama baay moom dañ ma tuddee sama baay ñu tudd ko sëñ Mor Sëy kon man sama féete dañ maa wutal féete danaa maslaa fu ne danaa jàpp fu ne nag waaye lii moom nii laa ko def nag tax ko sama xol ñoom rek lay nooyee kon yal na yàggal leen suñu kanam te it ñoom ñii niñ ko waxee boo demee kër Modou daare fa nekk daara ñoon naa ngi mi doongaa nga fa ñi nga mën a wattu alxuraan bari nañu liñ jàng fii ci lim laa xam waaye liñ jàng fi leen xawuma ko na fi jaw woona ma li may jàng ne kaamil te surtout maam Ali Jaw danaa wax loo xamante ne nag moom sax bëggul moonu wax muy na fi moom mu tudd woona ma ñaari yoon ni ma sëñ Bay ma ne ko sëy mu ni ma maam Ali feeñ ma ñaari yoon ni ma luñ jàng ci alxuraan ak xasida doy sëy wax na ma ko ne fi dooxantu ku jeex si Abdourahmane la ku jeex si Mountakha bu lu mbooloo bare bare li mu jigéen jigéen si Mountakha ñu ne ko bàyyi leen ko max kon du waxantu dafa jaay bàyyi adduna bépp jàpp yàlla yéen jëm sëñ Tuubaa boo ko waxoon na ma ñaari yoon wax ma bàyyi mu dee kon liñ fi jàng yooyu waaye nag alxuraan moom luñ ko soob ànd kon sëñ Abdou sëñ Basiru maa ngi ñaan yàlla yokk suñu fan ànd bii di nun ricc buñ ko ndax jigéen ñi ndax li wér ci wóor mooy ni nga ko waxee gone yii li ci waay nekk ci bat bitti di liggéey ak lu mën a xew bu waxtu jotee bàyyi ko te it dooyu bàyyi nga la ko doon dem sa waxtu te ku la fii la jàngal ko su ko neexee jëm kaat bàyyi laa bi keneen na ba ci waa kër seexu naa mais ci Tuubaa bu ñaan bi teroo rek commencé na jàngal ko di jokkoon seen biir was téléphone kenn ko rek li mu bëgg a jàng nga wax ko kon ñoom ni nga ko waxee maam Aliou tey duñ ne fa mu ne ndax loolu la bëggoon ndax Serigne Touba ko ñoroon alxuraan ko ñoroon metti woon na lool ba sama waajur yooyu nekk kër mu doon kon bu demee ba lii am kon day sant yàlla dolli ko ci lañ si loolu man mi wax ak yéen sama xel naqari woo xamante ni fu ngeen ko ak fu kàpp weesu na ko góor yi nga xam ne ci dara ñoo bokkoon daara mbunu maa mokkaloo araf dex boo xam ne jël nañ suñu téere yi di jàng wala suñu ëllëg yi waaw naa ko jàlle waxtu yi sama yaay xooy nam nem laa la wax de buñ jàngee ba nag woo ma ci nii ba jiwal ma sama ginnaaw bi ba mu ne ma muñoo rek sa baay ak jàng nga jàng rek la ko billaahi yóbbu na ma ci kaw salaan fii mu fa paaka yi ñuy lemmi saab teg sama bëj bi da nga jàng ma ne ko danga jàng saam xet ne ko rek waaye li nga bëgg laa bëgg mu ne boo jàngul la rek kooka bu demee bàyyi sitam ak sitaatam di ko jàngal ñëpp fi kaamil kooka la mu bëggoon am na ko kon jërëjëf jëf sax leen ci waaw lu baax lu leen nee leen ci waaye lii bu leen ko yemaleeg leen nag loolu la man ci laa taw te ci laa fa yéene faa kon moo weesoo foofu may sant mbooloo mi fi teew yëpp ndax yitte yi bari na xat-xat yi bari na ni ma ko waxee yi bari na te ñu bàyyi seen yitte yëpp teew fi ngir yàlla ak yoon ci bi ak lu baax ak yéen bokk mbooloo bi nañ mun waaye kilifa yi ku mel ne sëñ Moussa mi bàyyi yitteem sëñ Mor gi ñu bàyyi yitteem kooku lu rëy ndax sëñ Mor xew-xew bari na ci Louga
man mii war naa faa teew at mu jot dama fay teew na ngi daraam fekk waaye damaa joxe sama siyaare jox ko ndongo yi sëñ Moussa mi kenn ko ne xam na ndax boo dee sëriñ daara di jàngale yor daara boo teewee ci lu mel ni bari dañuy bàyyi kon nag loolu ak jëb yeesootu ko ak jëgus kon yàlla na yàlla guddal seen fan ñoom itam may leen maqaama ma nga xamante ni moom la yàlla may di sant ñii fi teew ñëpp di waa dëkk bi rek mënu ma leen di waaye waa dëkk ñëpp kenn kër bu fa kenn teewee teewal na ñëpp ndax ab dëkk moom bu fa borom dëkk ba teewee teewal na ñëpp muy waay Baye Bamba ba nga xam ne mooy buxalu ginnaaw bi kilifa dëkk bi moom yàlla yàggal ko suñu kanam te andi bi gën a rafet ko lii nag bu soobee yàlla képp ku am jot ca kanam li nu bëgg mooy xéewal yi ñoo ko bokk li nit ñi ñëw la ku dem ku yeewi ku beneen boo mënee di si waat déluñu bokk te dañ ko fas yéene ba xaaju guddi bu mënee fanaan ndax dañ jàngkat yi daal ñëpp dañ ko fas yéene jàng incha allah ku ko mën a fekk kenn mënu gën a waaye ku xat bu mu wóor ne di mën a ko fekk boo demee te nga dégg jëriki bi boo jaa ngi tàmbee woowaat nañ ndax di xéew yëpp dañ ko fee bëgg li ma ciy teg mooy mboolem koo xam ne dañ nii yaa ngi askoo ne ci Mame Maly Diaw góor ak jigéen wala ku ne bitim réew biir réew loolu yónnee ñëw na ci dugg na ci loxo yu mu war a dugg ba def nañ ko suñu war a def kooku moom nañ ko xam mun loolu ñëpp ndax ñoo bëgg ko loolu ndax tey bu kenn képp defoon defaale bi ñëpp kon lii laa di woon dinaa ko wax ndax li ci xel mi day mel ne damay dem ba lan ko mën a tudd waaye sant daal mënut a paas sant mboolem koo xamante sën nga wala sëra ci Mame Maly Diaw yàlla nekk bi réew bi ci réew sa taxawaay man na bañ tàmbalee ba léegi ci jëf ak wax ak ci nemmiku man nag dama ko waxoon yàlla ma teg nattu may nekk ci kanam mboolem wax waaye sama wala mi jubul sama xam-xam bariwul waaye nag bu la nee yow boo nee du man lu yàqu lii tam nga may war a samay wax waaye leer na ma ni wax moom du jub du jaar fu mu war a jaar waaye nag dañuy ñaan yàlla bu mottali ko ci seen wax yi kon maa ngi daaneel sama kàddu soxna yi nga xamante ni lañ ko daan def at mu jot defee di ko ci naaju tàng yi xéew li ñuy xéew di ko jox nit ñi yan yàlla guddal si yéen kon mooy doolee ñaan baax daal ak njabootam bépp mooy ñun yàlla guddal seen fan yokk si yéen ñu xéewal yéen waa kër Mor Abdoulaye Seye nag kenn mun leen a fay sëñ Fallou bi nii waaye juróom moo ko dëgaloon fii kër Mor bi ni ko demal ma fa fu ma jiitu nga demal fa ndax sëñ Aliou boobu ma nga tiit te jëm mag te sëñ Aliou ndigal la tooge woon tiit ndax sëñ Mor Seye da koo jox sëñ Basiru yeeyu ko ni ko tibi laal dëkkal mu nekk fa ca la mu war a nekk ba yàlla dogal jaamante mu war a jaamante njaamur ak sa affaire mënut a yomb mu fab sëñ Fall mi deg ko fi sëñ Fall jaar fu mu ko jaar la woon ci jëf ak ci wax ak ci nemmi ko te leer na ma ne am nay xat-xat ndaay donga la yor moo leen di jàngal guddi ak bëccëg suba ngoon kon bu ñu yendoo nii am nay xat-xat te ñii mu àndal it kenn ku ne daara joojee mu yor foofee moom la yor sëriñu daara nag bu ko téye wax képp leer na la ni bàyyi am na lu bari lu mu bàyyi te it jàngale moo ëpp doole ci lu waaye di def jàngal Alxuraan di ko jàngale dañuy nit ki gën ci nit ñi mooy ci jàngal Alxuraan di ko jàngale kon bu ñu bàyyee foofee seen daara ji ñëw fii yenn fi kon def nañu rëy ci ñun kon yàlla fay leen te yokk seen xam-xam. bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañu jàppale bu baax ci liggéey.